Ani Bébé Laye. Bébé Laye viens ici. aywa kooku mooy Bébé Laye. Bébé Laye na gàtt rek. masa waaw doy na dee leen ko dag dee leen ko dag jaajëf aywa fils de Rone viens ici. Waaw. Tey jii. taxawal ne kaay fils de Rone arrière fils de Rone kaay arrière xam naa da ngay wane na say cuisse derrière baax na quoi moo tax ngay wàcc noonu. acca nuyu naa la waaw nuyu naa la rek yow continue. fay nañ la ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi waaw di sant suñu ñaari waajur di nuyu suñu Papa Rone sant Papa Rone bu baax a baax a baax non Arona Bangoura kooku mooy sama papa waaw doo wax ma la mën a koo wax. non jox ko mu wax kii dama koy tontu rek. ah waaw xam nga wàcc boo ko defee moom boo wàccee bëgg a wax continuer day xaw a métti acca nuyu naa la. waaw sant maa lay fay waaw ginnaaw moo sant yàlla julli sama ñaari waajur adi bëggee gaa yëpp waaw ma fi yaa waxaam bi adi bëggee imposé ma koy ñaan yàlla ndam ak Thiatou Fass waaw ñoom ñëpp. yow bii mooy sa ñaata combat. deuxième combat. premier combat nu mu demee. damaa ñàkk quoi. waaw kon combat bi est-ce que boo war a ñàkk. non combat bi moom gaan war ma ko ñàkk bilaay war ma ko ñàkk. mais sa waay de wàcc na léegi ma ne ko waxal mu mel ni daa xaw a kii. kii waaw yow kii nii du dërëm. ak wàcc yi mu wàcc fii yëpp. mënul bëre dama koy jàngal bëre man. fii laa nekk igri Fass laa nekk igri Fass Ndakaaru. waaw. ca ñoom soose. waaw si ñoom soose. dama koy jàngal bëre. ni mu toll. xaajuma laa bay yéemu ma sax. bilaay walaay yéemu. kon le 2 daal di nga ko jàngal bëre. dama koy jàngal bëre. am na solo ba le 2 soreetul yàlla nañ ko fekk de tal ko sa waay acca léegi mën ngaa ñëw. non booy moom lu may wax moom bëriwul quoi. leen laa lay xamal maa bu doole. te leen rek laa lay xamal quoi boo ñëwee xeex ma duma la boo bëree ma daan la maa la mën maa la pour doole. te sax boo yooyu noonu nag ngay yebal ñuy war di saawa di toog seen biir maa leen ëpp crédit li ngay wéew maa la sama compte mu nekk lu fa nekku sa compte maa loolu maa ëpp doole temps boobu ngay am di ma woo dem ko entraîné te maa am laa ma ji fi nga teg du foofu. nee na dafa lay jàngal bëre. laa ma ji fi nga teg noonu. nee na da lay jàngal bëre. waaw kii bu waxee loolu du ma ko si tontu. doo ko tontu. non du ma ko si tontu. waaw bis ba nga koy tontu. kii ma koy dogalu ma la bu bëree ma daan ko bu xeexee ma duma ko. acca tàggatool. fu mu nekk ma fekk ko fa. tàggatool. non waaw loolu nag damay sant de. ah déet sant gi nag de su ko fi yaatal nit ba sax de non dañ koy tënk nag dañoo ne ci temps police yaa ngi nii taxaw lii heure la ma ne réew mi daa amul yoon heure la ñuy doxee. non di nga woote mais tënk ko rek waaw da nga koy tënk. waaw di sant sama Papa Rone di ko woo bu baax a baax di woo monsieur le maire Mbaye Sène Ngagne Diop Cheikh Diop Sibi di leen woo di woo daal di ñëwaat quoi kooku sama waay la ba fi nekk fu ma doon dem mooy tàllatoom bi yóbbu ma ci dara tey mi ngi tukki na foofu yàlla mu gënal fépp quoi. di woo Baye Modou borom FBI koo tamit sama waay la dafa noonu lu ne di woo Kumista bu Waari ak père Ousmane Diop ñoo di leen woo di woo Thiaroye waa zone 5 zone 9 Diamaguène Thiaroye laa dëgg Thiaroye Gare waaw dëggoon ñu ne fils de Rone Thiaroye maa mën maa bu doole voilà acca yow wooteel ma wooteel la booy yaa ngi bëgg a dugal beneen problème nag yow tamit lii day indi problème rek man su ma fi naree ne di limba ay feuilles nii day metti kii kan la monsieur Abdou Aziz Nan Guèye ah maire de Fann Wakam ok ak kan monsieur lan waay booy xam nga tamit ñi leen di bindal ah ma tëb ak nan Issa Ndoye Lamine Ndoye ah ak Diawo wala du Diawo Ousmane Diawo voilà
ak Mamadou Diagne ah ak Pape Diagne wala Pape naka waaw yow daal lu mën a xew yaa ngi woo ñëpp la de yéen ñëpp ñëw leen jàppale ko waaw na ñëpp ñëw parce que mbind ma xaw naa kii te doy nag waar waaw foofu defe naa féete na boor lay combat spécial bi nag moo des parce que nag le 2 Bamba Milano moom mooy promoteur u xale yi waaw aywa ari Caatu Faas kookoy Caatu Faas Caatu Faas